asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokki taalibe yéen ñi ñu baaxoo topp ci seen YouTube ëttu xam-xam ci seen émission bu am solo bii di Mujibatu Ramadan ñu koy def bëccëgu weeru koor wi bés bu set tey di fukk ak juróom-ñeent ñu bëgg cee indi ay leeral ci ki nga xam ne day dog koor maanaam am na ngàntul dog koor dëgg la waaye nag lan mooy teggini boo dogee ci biir bëccëgu weeru koor nan nga koy tegginale du caagee ni que rek damaa dog am naa ngànt bu ma neexee ma lekk bu ma neexee ma naan loolu ak caay-caay la ndax war nga sax nag ormal ñi nga xam ne ñoo lay gis booy lekk nga dem di nëbbatu lekk ba suur naan ba màndi ndax wax nañ ne sax boo dogee ci weeru koor ke lekkoo ba bis ba jàll loolu day xaraam ci yow ndax dangaa looju ci luñ la santut waaye nag booy lekk nga nëbbatu booy naan nga nëbbatu sax doonte benn potum ndox sañ nga koo naan nga ormaale ko ñi nga xam ne ñoo woor loolu bokk na ci teggiin yi nga xam ne ci Mujibatu Ramadan la bokk. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.